الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله وسلامان على رسول الله ومن والاه. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sant yàlla tàmbalee ci turam wi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant sëriñ bi di ñaan suñu borom gën ko matal la nga xam ne moom la ko tànnal ci ay daraja ak ci maqaamaat ak ci cër ci ngëneel ci may waaye di nuyu mboolem mbokki jullit yi nga xam ne ñu ngi dégg suñu kàddu rawatina suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy teewlu waxtaan wi fii ci daara al irada wal xidma di ñaanal sëriñ Muhammadul Muntaqa mu yàgg ci wér ak mboolem kilifa islam yi. mu ko defee rek fi ñu toll woon ci xasida ak matlabu shifaa yi ci bayit woowu nga xam ne moom la sëriñ bi bàkke nag yàlla woo ko ci turam yu sell yooyu wax ko lim bëgg ya barru ya latifu ya muafi ya man lahu amrul wara ya shafi anzil shifaaka makana dayi cey wax juree ngoog nekkoon ak kon yow yàlla woonaa la yow mi baax yow mi ñeewante sa jaam yi yow mi maye jàmm yow mi suñu mbir ne ci sa loxo ya shafi yow mi wéral jàngoro yépp ay waaye yow moomu anzil shifaaka wàccal sa saafara sa guwér makaana daa i ci barabu jàngoro yi wala tuamilna bil ibtilaa yi bul jëflantek ñun ci ay balaa bokk na ci ñaani gaa yu baax yi allahumma la tastadrijni bil ihsaan wala tuazibni bil bala. suñu boroom yenn saay mu defal nit xéewal ba nit ki jayu ci ñuy muslu ci loolu waaye yenn saay tamit mu jëflanteeg nit ci balaa ak jàngoro ba mu doon bugal ci moom. kon lu ci nekk ci yooyu rek yal na ci suñu boroom doxa ñun ci ak ñeewante ak yërmande ak defar. bu ko defee nag suñu bindu tay wi day wéyal rek foofu ñu yemoon ci anzil yu bari yooyu sëñ bi kon daal di ñëw ne bim ko ne wàcceel saafara ci barabu jàngoro dafa mel ni dafa ñëw ci yeneen bayit ngir faram-fàcc ci jàngoro yi nga xam ne moom lay juñ ñu xam ne rek jàngoro moom du jàngoro yaram kese waaye jàngoro fi mu mën a nekk dafa bari lépp luy crise lépp lu demewut nam waroon a lépp loo xam ne nam waroon a demewu na amug sooxe dellu ginnaaw jàngoro la. niñ ko junjëwoon rek ci ndorteli jàngoro dina nekk ci jikko dana nekk ci am dana nekk ci sécurité ak yu bari bari moo tax sëriñ bi di lim yooyu wàcceel saafara ci barabu jàngoro te bul ñu mbugal ci ay balaa bul jëflantek ñun ci balaa ci nattu waaye yow suñu borom wa anzil na nga wàcce an nafa njëriñ makaana durri barabu lor na nga wàcce njëriñ barabu lor wa anzil te na nga wàcce alxayra yiw makaana sharri barabu ay. bayit bu mën a defar àdduna ngoog fépp fu lor mënoon a jóge bu fa njëriñ jógee fu ay war na jóge mënoon a jóge bu fa yiw jógee kon dun ngi baax di za naf'in bila darari sëriñ bi nim mel noonu la ñaan suñu borom mu melal ñu ne ñun ñëpp. wa anzil te na nga wàcce yow suñu borom al ilma xam-xam gis nga saafara jàngoroy réer mu ngi noonu di ñëw na nga wàcce xam-xam makaanal jahli ci barabu réer
wa anzil te na nga wàcc al juuda ak tab makaanal buxli ci barabu nay loolu ku wax ak tab wax xaalis wax am ku wax ak tab wax am ci zahir kon ki la ñaanaluk tab ñaanal na la alal ñaanal na la am ñaanal na lam koom kon saafara économie mu ngi noonu ak tab nag nekkul rek tabug alal waaye tabe ci sa jëm tabe ci sa daraja nangoo wàcc sa daraja ngir jëriñ nit ñi nangoo suufelu ngir yërëm nit ñi ngir ñeewante nit ñi ba ñu bañ a loru ci sa jëm loolu lépp ak tab la tabe googu sax nag moo gën a kawe tabeg alal wal juudu bin nafsi aqsa gaayatil juudi la shaa'ir ba waxoon ya juudu bin nafsi in dannal jawaadu biha nee na ka gën a tabe nee na damay sama kii may tagg ka gën a tabe bu joxe li mu am lépp waaye nanga wut a joxe bakkanam nanga wut a joxe darajaam nanga wut a joxe boppam nee na bu boobaa fa la ko sama waa ji di rawe ya juudu dana tabe bin nafsi ci bakkanam ci darajaam ci léppam ci jëmmam in dannal jawaadu biha bu fekkee ne aji tabe ja ka siiwe ci tab nay na ci bakkan nay na ci jëm mu ne nag wal juudu bin nafsi tabe ci sa jëm tabe ci sa bopp tabe ci sa bakkan aqsa gaayatil juudi moo gën a kawe ci dayoy tabe yàlla ñu yàlla may ñu tabe ci suñu jëm tabe ci suñu lépp ngir jëmi yàlla suñu sëriñ di wéyal ne wa anzilil ghina na nga wàcce am koom loolu dana méngoo ak li ñu wax léegi ku la ñaanal ak tab dala ñaanalum koom kon ku ñaan ak tab nag wara ñaanum koom mu ne kon wa anzilil ghina na nga wàcce koom am makaanal faqri ci barabu ñàkk économie ngoog waaye social ngoog wa anzili shukra na nga wàcce ak cant nag makaanal kufri barabu weddi njekk loolu nag di xaajub économie waaye di xaajub iman nag ngëm yàlla dayoom ya gën a kawe bokk na ca sant yàlla ndax bala nga sant imam Ghazali nee na danga nangu ne xéewal am na ba noppi bala nga sant danga nangu ne yàlla la jox xéewal gi ba noppi kon ñaari daraja ngoog ñetteelu daraja ba nag mooy nga jëf luy wane ne yow mi bég nga ci xéewal googu wane sa mbégte ci suñu boroom kon imam Ghazali nee na tawxid buñ koy wax ak iman ñetti maqaama yooyu la amee maqaama ma gën a kawe kon mooy maqaamam cant kon gis nga sëriñ bi li mu ñaan foofu di régler problème mu ngëm-ngëm sëriñ bi teg ci ne washfi na nga saafara jamia al muslimina mboolem julit yi ajila léegi ndeysaan ñeewante na leen yërëm na leen ci jàngoro yu bari yi ajila léegi summa qihim topp na nga leen fegal xawfan ak ragal wa huznan ak njàqare ajila ëllëg na nga wéral julit yi léegi ndax jàngoro ma ne su ta yàgg ak moom yow suñu boroom waaye na nga leen fegal ak ragal ak njàqare ëllëg alaxira loolu mu ngay junj aaya ba suñu boroom di wax ne ala inna awliya illahi la xaafun alayhim wala hum yaxzanun awliya ullahi yonente wàllu yu yàlla yi duñu ragal duñu njàq mooy alladina amanu wa kaanu yattaqun ñu gëm yàlla te ragal ko
te watandeku ay tereem kon daa mel ni ay laaya jooju moom la suñu sëriñ di junjaale fii muy lenn ci xeetu tafsir niñ koy faral di génde ko ci ay waxam moom sëriñ bi tafsirul quran bi shi'r waaw di ay junj yoo xam ne yu yaatu la ci biir wayam moom sëriñ bi qad haza faxra min hina asra bil jismi jahra loolu position tafsir la ñu bari nag dañuy foog ne sëriñ bi day jàngale siira noonu rek waaye dafa am ay madaris ak ay aqwal ay wax yu bari yu ñëw ci wàll googu ñi naan ruux ak yeneen bi rek a demoon da doon gént ñi naan jëm jee demoon yaram wi ñi naan lii laak laala waaye nag sëriñ bi moom ne bir ruuxi wal jismi laylan mi samawaati waxaat ne bil jismi jahra yooyu ay position tafsir la nga xam ne madrasatu cheikh al xadim lay représenté ak yaa xaaliqa sama bi xayri amali am ñoo xam ne taraw naxaa dañ ko def xaal am ñoo xam ne ni taraw naxaa dañ ko def sifa bi amalin lakin la taraw naxaa waaye sëriñ bi moom geneen wàll gi ci la taxaw bi xayri amali daa amuti poto ci boppam nag yooyu ay sew-sew la yoo xam ne nii des koy gende ko ci mbindum sëriñ bi waaw kay du day ñëw ne maanaam sama position lii la waaye da koy wax ci biir wayam mel ni lu koy josati waaye ñun taalibeem yi ñoo ko war a gëstu nag sëriñ bi nag fi muy taxawe ndeysaan mel ni avocat jàkkaarloog suñu borom ca tribunalam bu màgg boobee nga xam ne foofa rek kay atewukaay ba dal di ñuy layal nag ndeysaan ndax mënuñoo fay sëriñ bi ne wan na jihim ay waay na nga musal jullit yi la gëm wa afihim na nga leen jàmmal yow suñu borom waltuf bihim na nga ñeewanteg ñoom mu ngay delluwaat ci rek yaa latifu yaa maafi wala tuwaaxiduhum bu leen jàppe bi kasri zanbihim seen bareg bàkkaar lu ñu bari ay bàkkaar na nga leen musal yow suñu borom bu leen ko toppee ba leen ci mbugal na nga leen jàmmal waaye na nga leen ñeewante dañu néew doole ndeysaan bul jëflanteeg ñoom ndeysaan ci seen bareg bàkkaar jëflanteel ak ñoom rek ci li nga yeyoo yow suñu borom muy jéggal ndax lan fa innahum ñoom de mbir wa in asaw ko doonte dañ laa mooy yow yàlla yaa ahad yow kenn ki nga xam ne ni càppaa coli nga yaa mata kennal yaay kenn len rek a tax ñu def ko li xaflatin ngir xàggante kese waaye nag ànd ak bakkaar boobu ànd ak mooy gi lam yushriku bokkaale wuñu bi ka ci yow ahad kenn jenn jëm benn mbindeef ñoom daal doonte mooy nañ la xaggante rek a ko waral waaye bokkaale wuñ la yow yàlla yow lañ gëm de yow rek lañ jàppe yàlla yow rek lañ jàppe cappa coli mi yow lañ jàppe ki mata raamu mata jublu waaw wa innahum te sax ñoom nag yow sama borom abdaanuhum seeni yaram néew na doole goo xam ne nii yaa leen bind xam nga ko laa taqdiru manut attanut ala balaika ci sa balaa seen yaram ya gis nga ni nga ko binde nim nooye attanul sa balaa ngir lan li dox fin ak néew doole yëzëru goo xam ne ni day feeñ ci ñoom kon boo leen toppee rek du baax topp seeni xol liy wane ne yow rek lañ gëm xulubuum seeni xol donte seeni cër jàng na jëm feneen lay sa tamilu du jàng abada mukk ila siwaaga jëm ci kurut yow seeni xol moom saa su ne ñu ngi lay jublu donte yaram yi nag ak doyadi mu ngi ciy feeñ jëmuñu ci kurut yow ahuna du fii fu ma xadaa du ëllëg jëmuñu ci kurut yow
seeni xol yow lañu àndal fii ak ëllëg àndut ak ku dut yow waaye daa fekk ne kay laakin na ma li am kay mooy talassul jawaarixi maanaam sàccug seeni cër ci ay mooy seen cër yi rëcc gu mu leen di rëcc di sàcc di def ay mooy yu ndaw ak yu mag di rëcc seen xol yi loolu rek di afdaahumu moo leen xuusloo li aqbail qabaihi li aqbahi jëm ci gën ngaa ñaaw al qabaihi ñaawteef ya kon ndeke xol yi ñu ngi ànd ak yow waaye cër yi rek ñooy sàggan di rëcc xol yi di dem ca naka sudut noona kon boog yow yàlla suñ borom falaatu waaxisuhum bu leen jàppe bi ma la yanqusuk ci loo xam ne du la wàññi dara mooy giñ lay mooy te wàññiwu la dara bu leen ko jàppe maa nga ko ñaan wala humu topp nag ñeel leen hëb mayel alladi la nga xam ne la yanfa'uk du la jëriñ mooy may yi nga yore te jëriñu la dara dolliwu la dara boo ko mayee du la wàññi mooy gi nga xam ne wàññiwut ci sa daraja dara jéggal leen ko may yi nga xam ne boo ko téyee du la jëriñ dara jox leen ko est-ce que loolu lañ sëriñ bi ñaanal xoolal wax jooju rek ñu màgge sëriñ bi ni mu ñu la yàlla ci suñ kanamu boroom moo tax war nañoo fexe nag ba bañ koo rusloo fexe ba lu ñu mënti juum ci ay mooy yàlla luñ mënti sàggan suñu xol yi ñuy fexe ak muy wéetal yàlla ndax gis nga ki la waxal lii ki dem ci tribunal waxal la fa lii nga ñëw fa ñu xool sab xol gis ne yow mi da ngay bokkaale yàlla rusloo ko la de waaw rusloo ko la kon yàlla bu ñu rusloo sëriñ bi yàlla nañ siggil sëriñ bi ëllëg sëriñ bi moom léppam jag na sëriñ bi moom defaru na sëriñ bi baax na sëriñ bi yi nekkut ci suufe moom dafa mat kaamil la ñun ñoo manki donte nag yenn saay muy wane ak mat ak manki ngir rek not bakkanam ak nargën ko ci ak toroxal ko loolu ndax day yëkkati maqaamaam jaam ci kanamu boroomam waaye sëriñ bi moom kaamil la ñun ñii lay ñaanal te dañuy jàngal tamit sëriñ bi fu mu wàccee boppam kenn waru fa yëkkati ko yal nañu yàlla defal xol yu sell yu am tawxid ji ñu sëriñ bi seeral ci suñ kanamu boroom te dimbali ñu nag suñuy cër topp sëriñ bi rek bañ a ne ci leneen gi ñu sëriñ bi layal ni yal na lu kawe jor suñ borom gis ko ci ñun lu kawe njor te yal na ko suñ borom gis ci ñun te bañ a gis safaanub li ko sëriñ bi wax nii asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh